bismillahi allati qur'anu qad nasala minhu ibtida'i warju indahu nusula wa kun amami wa kun khalfi wa kun wasati wa fi yamini simali ya rijai kuni bismillahi allati la yadurru ma'a ismi shay'un fil ardi wa la fis sama wa sami'ul alim mutabi'ina al-kiram min kulli makan nuhayyikum bi afdali tahiyya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. di fas yéene dikkaat rek di sof ci suñu waxtaan yi jàll lépp rek doon ci lu jëm ci safar gi, ndax biñ doon def tamhid maanaam bi muxaddima ci alxuraan muy introduction ba mel ne ay laaj da cee tukkee woon, waaye nag ci organiser waa groupe bi ak ñi nga xam ne ñoo ko jiite tax mu mel ni dañuy ñëwaat rek defaat benn laytaay ci alxuraan nga xam ne daa bari ay soppe lool ci daara ji. ñu def ci aw waxtaan maanaam mel ni dañuy tontu laaj yooye, ba ca gën a siiw doon nan lan def ba dajale ko ba muy kaamil bii nu yor tey ak nam doon wàcce. waaye dëgg itam bi nag moo doonoon sëriñ bi ak tawxiid nga xam ne moom la ñu war a ñëw buñ jógee ci lii rek ca la ñuy daal di dugg. bu fekkee waxtu wi mayew ko it ñu daal di koy dagg rek buñ ñëwaatee daal di dugg directement ci sëriñ bi ak tawxiid muy sëriñ bi ak wéetal yàlla ak nam dogoo woon ci boromam subhanahu wa taala. waaye mbokk yi alxuraan liñ ko waxee woon bee passé muy lettre bi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala yónni yonent bi ngir mu jàngatal ko xeetam bi. waaye ku ne xam na ne yonent bi ummi la woon, maanaam koo xam ne mënta na bind, soo ko bindalan aw turam moom du ko xam. boo noon ko bindal saw tur mënta bind, mënta na liir. huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan ne moom moo yónni ci ñi nga xam ne jànguñu mu def ci ab yonent yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaaba wal hikmata. waaye suñu borom mi def ci moom lim def ci moom aaya yi bu daan wàcc, xam ne léeg-léeg aaya wàcc waaye léeg-léeg it saar wàcc. léeg-léeg ab aaya day wàcc waaye léeg-léeg tamit aw saar day wàccandoo. waaye boo xoolee ci ni mu doon wàcce par aaya di wàcc par saar, toftale gi nga xam ne moo nekk ci alxuraan te ñu moo ñaare ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yii day wàcc fekk mi ngi màgg, xam ne mooy yi nga xam ne day woote ci ñu gëm, yi nga xam ne day woote ci wéetal yàlla, yi nga xam ne day woo yéefar yi ñu dugg ci lislaam. daanaka boo xoolee ay yi ci ëpp foofu la wàcce, màkk la wàcc, yooyu la ñuy wax màkkiya. waaye boo xoolee nag ci yi nga xam ne dafa wàcce Madina, yi ci ëpp day régler société, nga xam ne booba jullit yaa ngi ne, ñi gëm a ngi ne, ñi gëmut a ngi ne le, moom mu régler société moo ci ëpp, ak di woote ci xare ak di àtte ci sariya. waaye yooyu moo ëpp ci yi nga xam ne daa wàcc Madina. waaye aaye bu masaan a wàcc wala saar bu masaan a wàcc, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day joxe ndigal ci ñu bind ko. waaye xaddis yi moom daawuñu ko bind, moo tax mbirum xaddis doon loo xam ne ba jamono tey jii moom ay warante di ci am ak ay wuute di ci am, werante yu bare ba
borom xam-xam yi teg ay xam-xam yoo xam ne moom la ñuy jaar ba seetal xadis bi wala ñu ràggal ko te xadis boobu moom daawuñu ko bind li taxoon nag mooy day bañ ñu jaxasee waxam ak waxi suñ borom maanaam ñu jël alxuraan loo xam ne xadis la dugal ko ci biir moo tax nag mu ne dee leen bind alxuraan rek waaye wàccee rek ñu daal di koy bind booba lu ñu ko daan bindee booba ñu ngi ko daan bindee ci ay xobi garab maanaam comme xobu bu doon ci misaal ci liñ gën a xam ci Sénégal muy pofton nga xam ne moo fi ëpp xobu fi mu wëm ak xam ne mën naa bind ab aaya ñii ci yaxu gileem dañuy jël gileem goo xam ne dee na ñu jël yax yi xoos ko ba mu mel ni àlluwa waaye xëy na booba sax xerañte àggutan ci àlluwa yi ni ñu koy defee fii ci Sénégal mu rafet lool waaye boobaa yaxi gileem lañ daan jël di ko ci bind di ci bind aayat yi di ko mokkal nag di ko mokkal ndax saxaaba yu bari mokkalan nan waaye ñi gën a siiw ci saxaaba yi moom mokkaluñu woon alxuraan léegi nag noonu la doon wàcce par aaya di wàcc par saar waaye aaya bu wàcc rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan dugal leen ko ci diggante aaya sàngam ak aaya sàngam nga xam ne danaa yóbbul leen ko ca saar sàngam def leen ko ci diggante aaya bi ak diggante aaya bi xam ne góor yàlla yooyu ñoom ñoo taxaw woon téere yu jamono booba nga xam ne kon booba la gënoon a métti waaye ñii ngi bind ci ay xobi garab di denc ñii di bind ci ay yaxe giléem di denc ñii di mokkal nga xam ne aaya bu nekk rek bu wàccee day am ñu koy seede ñoo xam ne ñoom ñoo koy témoin ba aaya bi mujj wàcc waaw xam ne aaya bi mujj wàcc mag ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamee ne nag téere bi mat na bu dee ci saar mën na ne mooy isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadkhuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban bu dee ciw saar léegi nag téere ba mat na gaaña daje jël nañ ko xam nañ ne saar wi moo ëmb aay yi moo ëmb aay yi waaye kan moo koy témoin nan la ñuy def ba dajale ko te loolu lépp amagut te Yonent bi jógee na fi nag fekk ko naan alxuraan fu mu ne boobu mi ngi ci dënnu góor yàlla yi nag boobu gaa yi ñoom moo kala alxuraan bi nag waaw kon boog wala boog mi ngi ci bopp gaa yi kon bu ma nee dënn moom day mel ni Oustaz Talla rek kooku am Oustaz Talla la moo kalan alxuraan waaye soxna si da ko ëpp doole moom daal dañoo jote ñoom ñaar rek soxna si dóor ko poñe rek yëkkati dóor ci suuf toog ci dënd bi maa ko wàccal kaamil bi comme moom mokkal na alxuraan rek moom jàpp na ne kaamil bi moom kon moom soxna si warta toog ci dënd bi ndax kaamil la moom naa ko wàccal kaamil bi ngokk waaye bi nga xamee ne xuróobu ridda am na maanaam bi fi Yonent bi jógee nga xam ne ñi daan indi àddee yi ñi ci bari daaw nanguutunoo ñëw ñii seen ngëm xawoon na oyof rek ñu delluwaat ci kéefër gi ci la Seydina Abubakar waxoon nag daan ne law mana'uni xaala baxiran ay seekaanu yu adduunahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la xaataltum ne bu fekkee kenn gileem ak safam kun ma xañ goo xam ne daanañ ko indil Yonent bi bañ nañ ko indi rek dinaa xeex ak ñoom ñu ne lu tax ñu tuddee xare ba xurubu ridda mooy xeexab ñi nga xam ne dañoo murtadoon nag la waaw mu doon xare bu metti nag ndax première xare ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw yi naafeq ya nga xam ne ñoo daan ne ca ginnaaw yëpp day taxaw ñii fippu nañ dellu ci kéefar gi ban ray ci ñu bari na nag ci julli bi si rawatina ñi nga xam ne dañoo mokkaloon ci la Seydina Omar daak ne nag Seydina Abubakar
ndax seetlu nga ne ñi dee ci ñi mokkal alxuraan ji bari na mu ne ko waaw mu ne ko ndax téere bi duñ ko dajale ndax ñun ñi dañ fiy jóge buñ ko dajalewul ëllëg nga yaakaar ne du dem ba raaf wala mu dem ba tasaaroo Seydina Abubakar ne du mukk loolu biddaa la lu yonent bi defut ba jóge fi man duma ko def ñu ko yowee xalifa bi de ci la def Seydina Omar def ay pexe nag ba waxtaan ak moom ba convaincre ko Seydina Abubakar daal ne lii mu wax nag dëgg la ndax ñii faatu ñëpp te mokkalan alxuraan ji nan teg lii nga wax ci taabal ji woo borom xam-xam yi woo kilifa yi woo ñi mokkalan ñëpp ñu ne ku mokkal aaya sàngam na nga ko andi waaye aaya bu nekk ñaari nit ñoo koy témoin ñoo koy témoin xam ne aaya bu ñëw rek ñu ne dugal leen ko fee la wax yonent bi waxat bu ñëw rek ñu ne dugal leen ko fee la waxoon bu ñëw ñu ne dugal leen ko ba fee la waxoon ba mu des aaya bi mujj nag ci suratu tawba bu muy baraatu aaya bi ci mujj nga xam ne bokk na ci aaya yi gën a siiw ci alxuraan muy laxat jaakum rasulun min anfusikum waaw aaya bu yéeme ndax dama koy faral di wax alxuraan buñ seetloo rek mboolem saar yu mag yëpp aaya yu mujj yi dañoo yéeme waaw saar yu mag yëpp aaya yu mujj yi dañoo yéeme wala saar yu gudd yi sax laa war a wax waaw ndax saar moom yi gën a ndaw sax maanaam moo gën a yéeme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu naan sayyabat nii Huudun wa axawaatuha mu ne saaru Huud xam nga saaru tàng la mu ne màggat béccaaw loona moom mook mbokkam yi moom xam-xam yi nee nañ jubluwuñu ci lu dul mbokkam yi mooy saar yu gàtt yi rek waaw ndax dañoo tàng lool ñoom it boo demee ca Baqara nga xool aay yu mujj ya mooy ne amana rasul Ali Imran nga dem ca isbiru wa saabiru comme ñun waxtaanu si Abdullah di nga koy dégg lu bari muy saar yu gudd yu yëpp aay yu mujj yi dafa yéeme demee ba ca suru Tawba aay bu mujj ba nag ci la xool amuñu ko andi seede nga xam ne Xusayma saxaaba bu ñuy wax Xusayma rek moo ko andi woon waaye nag ci la Seydina Omar ñëw daan ne Xusayma mii nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne benn seedem day taxawaayu ñaari seede ndax li waral loolu mooy dafa am bis ku doon fayeeku Yonent bi bor Yonent bi ne ko jox naa la ko danga koo fàtte mu ne ko joxoomu ko Yonent bi daal di koy giñal ne ko wala si nafsu Muhammad bi yadihi mu ne ko giñ naa ne ci ki nga xam ne sama bakkan man Muhammad mi ngi ci loxoom muy yàlla suñu borom subhanahu wa taala ne ko jébbal naa la bor bi ci la nag Xusay moom daal di ñëw nag ne ko kii jox na la ko kii bor bi jox na la ko man mii seede laa ci waaja daal di koy bàyyi nag ne ko kon man mii maa fat maa juum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ana foo teg loolu nga wax mu ne ko dama xam ne doo waxe sa bakkan wa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa loo wax rek dëgg la sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko kon sa seede bii nga seede de tax na lépp loo seede di sa benn seede day doy ñaar ca lañ dugal aaya ba nag mu mat muy
jamool quran mooy dajale alquran noonu lañ ko dajalee mu mel ni nasxul masaaxif nag beneen liggéey la boo xam ne Seydina Ousmane moom moo ko taxawee woon ndax biñ demee ba njàngin yi bari loolu nag développement koy waral réew yi ak làkku arab yi tasaaroon mu dem ba ñii di jànge nii ñii di jànge nii ba njàng yi soree lool xam nga ñii daan yëngu ci wàllu commerce rawatina moom Ousmane daa yëngu ci commerce di jéggi di dem ci yeneen luuma yu mag yi waaw di dem ci luuma yu mag yi mu mel ni tey bu doon Sénégal ngay duggi fii jóge fii dem ci luuma yu mel ni jaww bi di dem ay Daara Jolof di dem bay Gàmbi di dem ba Ziguinchor di dem ba Kaolack ci marché yu mag ya di dem ay Tuubaatul di dajeek ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan jàngin yu wuute mu ne lii nag kon ëpp na nga xam ne noonu la Seydina Ali yu defoon ca ba waajee jàng te yàq masque yi te masque bu ko yàqee rek day andi yàq maanaam mu ne lii ëpp na kii nag daan de moom it daan ne lii ëpp na léegi nag di wër fu nekk mu yónnee fa kaamil bi nga xam ne moom la yor su demee ñoom ban yor da koy jël lakk ko wala mu gas ko suul ban nas sax maanaam mbooleem kaamil yi nga xam ne ñoo newoon ci réew yi fu fi nekk rek ka ko fa nekkal mu jël benn kaamil yëpp ko ne ko bii la ñuy jàng nga xam ne rasmu boobu tey moom la ñu yor ba fii waaw loolu nag moo kii ubbee bu ndaw la rek boo xam ne xëy na laaj yi daa xaw na jaxasoo foofu waaw waaye bu fekkee yàlla dogal na ñu ñëwaat bu boobaa dañuy ñëwaat ci li nga xam ne mooy riwaayaat yi mooy njàngeen yi nag